dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak gërëm ñenn leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi ñu daal di dikk nag li gën a fës si xibaar yi kii di colonel El Hadji Malick Faye moom nag jamono bi ñuy wax ak yéen ñuy wax ne nag mi ngi prison bu camp LGI bi Mbao général Moussa Fall nag moo daal di wax ñu jàpp ko ndax kat nag moom El Hadji Malick Faye mi nag moo santaane ñu bàyyi mandataire bu Ousmane Sonko ak kii di Diomaye Faye ñu dugg biir conseil constitutionnel déposer seen candidature lu ne mel nag tax mu daal di joxe ndigal nag ñu daal di koy jàppalo moom mii di El Hadji Malick Faye mu nekk nag mbir mu doy waar gannaaw capitaine Touré nag dafa mel ni beneen colonel nag daal di nañ koy teelu. Youssou Ndour moom mi nag jamono bii nag dafa juyoo nag ak kii di président Macky Sall gannaaw ba ñu àndee ay at ñoom ñaar bokku seen lépp moom Youssou Ndour nag gannaaw ba mu tàqalikoo ak moom mi di président Macky Sall bu daal di sàkku nag ñu dàq yële élection moom Youssou Ndour nag lu ni mel àndu si benn yoon di ko ñaalu bu baax a baax te du ko fësal nag ba ñu gis ko sax si télé bi nga xam ne fa la nekk sax ñoom it jamono yi nag dafa mel ni tamit ñoo ngi ànd ak seen njiit lii di Youssou Ndour ndax kat moom ñàkk ànd gi nga xam ne nag ñàkk na ko ànd ak kii di président Macky Sall loolu mel nag journaliste bi di Babacar Touré Kewlo journaliste investigation bi nag moom ma ngay xamle que ne nag kii di Youssou Ndour bu mu nax sénégalais yi effectivement mois de mars yi jaar na fi te li président Macky Sall doon def moom Youssou Ndour ma ngi si doon teg ay gëtam te mosu see yëy yàbbi kon nag naxaate yi nañu ko bàyyi lii lépp maanaam ay théâtre képp la na sénégalais yeewu te xam bu baax a baax fi nga xam ne nag fa la ñuy teg seen i gët ak ñi niy may seen i ñi niy jox seen i nopp moom Babacar Touré Kewlo daal lu ni mel la daal di wax dafa jàpp ne kii di Youssou Ndour moom ba tey daal lépp moom si diil bi la bokk amul dara loo xam ne daal war na kaa mën a wax. Amadou Ba ex Pastef moom nag moom Amadou Ba mii nag mooy sàkku di wax que ne nag yëkkati le kàddu àdduna bi yëpp won nañ ginnaaw kii di président Macky Sall kon nag coalition Bassirou Diomaye Faye day wéyal campagne bi mel ni nag ñoom dàq gi ñëw dàq yile élection moom ànduñu si benn yoon kon dañuy wéyal li nga xam ne nag moo di seeni campagne kàddu yi nga xam ne nag Mame Boye Diao moo ko daal di yëkkati muy wax que ne nag ñoo ngi sàkku ñëpp ñu daal di doon benn moom jàmm lay woote ci di Cheikh Tidiane Dièye moom nag mu daal di wax ne bu la 2 avril jotee kii di président Macky Sall nekkatul président de la république le 2 avril bu jotee daal kii di Macky Sall nekkatul président lu ne mel la daal di wax kon nag ñoo ngi bàyyi xel bu baax a baax kii di Ousmane Sonko Cheikh Tidiane Dièye moo yëkkati yile kàddu ñu leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bii nii ñoo ngi dikkaat léegi andi leen xibaar yi nga xam ne nag ñoo gën a fës si journée bi jaa ngeen jëf.